voilà jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay rawatina képp nga xam ne yaa ngi bàyyi xel Somo TV saa bu ñu jógee rek ngeen jóg saa bu ñu jàppee rek ngeen jàpp acco di leen ziar di leen ndokkale ci maanaam at bu bees bi nga xam ne ci leen dugg ci muy 2023 di at boo xam ne atu naataange la di at boo xam ne atu barke la di at boo xam ne atu xéewal la di ziar ñëpp tey nag ñi ngi fi nga xam ne nii mooy Saloum ba tey maa leen ko digoon defe naa ñëwoon naa daaw ñëwaat naa ren kon ren day wuuteeg daaw waaye daawit day wuuteeg ren ndaxte ren boo xoolee ci ginnaaw weex na ndax dañoo am retard pour ñëw ci nawet bi ren ndax ndox dafa bare woon Ndakaaru tellement que ba pour nga génn sax day xaw a difficile mu nekkoon xat-xat yoo xam ni wax dëgg yàlla xatoon na ci ñun trop moo tax ren gisu leen ñu si tool yi kon donc maa ngi jéggalu ñëpp di leen masaw aussi ci nawet bi nga xam ne ci lañ génn ñi si yàqule ak ñi si am ay fitna yoo xam ne wax dëgg yàlla teguñ bëgguñu kenn am ko waaye xëy na ndogalu yàlla la di ziare ñëpp di ziare aussi sama caméraman bi nga xam ne moom laa àndal ñu koy wax Ousmane Diaw di caméraman Somo TV saa ma jógee rek moom tamit mu jóg ndeysaan di gërëm waa élément Somo TV yëpp bàyyiwuma kenn képp nga xam ne ni tey ñëwuloo maa ngi lay ziar di leen ndokkeel di la jox sa wàccuwaay ci rawatina nag ci at bu bees bi nga xam ne nii ci la ñu dugg si muy at mu neex di at moo xam ne nii sax man dama am yaakaar ne at mi day daan neex di nuyu waa groupe Somo TV WhatsApp di nuyu tamit groupe WhatsApp bu Somo TV maanaam taaru Kër Massar maa ngi leen di ziar bu baax bàyyiwuma sax benn groupe bi nga xam ne nii tey ci laa bokk di nuyu àdduna yëpp alors tey nag dañu indiwaat beneen facette ci côté mbay mi ak sa cosaan ndax daa waxoon nañ fi sa cosaan nit amul leen lu dul cosaanam sa cosaan nga am te doxal nga dem seeti sa cosaan soo fàttalikoo ci dëkk bee ñuy wax ndéem waxoon naa leen ne leen nit ki amul lenn lu dul cosaanam te fii daana ko dara manqué wu fi kon mbokk yi dellu leen seen cosaan te ngeen bàyyi leen seen xel si seen cosaan cosaan neex na cosaan yaatu na cosaan am na ambiance te am na espace tamit ndax boo xoolee tey Ousmane Diaw kii dafa jënd këram am na këram Ndakaaru am na këram fii waaye daana ko sax Ndakaaru du fa toog fii lay toog muy Saloum ndax nee na Saloum moo ëpp jàmm moo ëpp espace moo ëpp maanaam li mu ëpp lépp amul sax ay frais yooyu kon mbokk yi delloo si leen seen xel ngeen fàttaliku seen cosaan di nuyu képp nga xam ne ni aussi yaa ngi yeewoo ci biir Saloum di la ziare bu baax tamit rawatina dëkk bi nga xam ne tey yàlla ak moom a tax tey Somo TV miin Saloum muy Kër Mandongo ñu teg ci Ndéem Mbaylaar Touba Ñaan ba fee di tey ba Mbayeen aussi maa ngi leen di ziar di leen jox seen i wàccuwaay ak dëkk boobu ñuy wax gi Daxaar di dëkk boo xam ni tey amaana dëkk boobu tey moom mi ngi si ay projets yu mag ak télévision bi nga xam ni mooy Somo TV kon mbokk yi maa ngi nuyu waa Saloum yëpp képp kuy Saloum fàttewuma la maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax di leen waxaat rek cosaan a ngi te it nga nekk sa biir cosaan boo seetloo ni ngay xàppee ci sa biir cosaan wuute naa nga nekk ci cosaanu jaamur wala nga nekk ci biir Ndakaaru ndax fii espace a ngi ni yaatu na waxoon naa leen ko fi dinaa leen ko waxaat nekk biir Ndakaaru di buuxante di rayante di defante naka sudul noonu ndax lan xat-xat fii loolu amu fii da ngay lekk ba suur naan ba mandi tëdd espace noy air pur lekk ci li nga xam ne moom la sama caméraman boobu doon wax sànq mi Ousmane mu ne tubaab bi dafa ne yéen lépp seen réew lay ñoree yéen africains yi ngeen ne ko fa ñukk topp suñuy lekk yi moo tax lu leen dal yéen a ko teg seen bokk kon mbokk yi Somo TV nee na day ànd ak yéen guddi ànd ak yéen bëccëg Somo TV nee na du bàyyi ba mu sedd mu tëdd sangu banque wane ginnaaw ba pansement mën cee juddal la mbokk yi jël leen seen i matuwaay ngeen xoolaat seen i bopp xoolaat seen i jëfilin adduna dafa jeex ba pare waaw adduna jeex na ba noppi nga xool sa moroomu julit di sa nawle nga liggéey ko mu yàqu
wala nga liggéey ko sax mu dee. nañu xoolaat suñu bopp teg si nag buñ ci jógee naan ndogal yàlla la aha yàlla day dogal kenn werantewu ko te kenn du ko dindi waaye ñu nit ñoo fi dàq dogal ndax dañuy rey suñu moroomu nit ba pare ne yàllaa ko rey ne ndogal yàlla la dunda moo jeex nañu bàyyi yooyu te bàyyi xel bu baax. waaw nañu seetaat suñuy deflin seetaat suñu doxalin bu baax a baax nañu yéenante jàmm bàyyi soxorante bi bàyyi iñaanante bi bàyyi gorante bi nga wax ci man tey lu rafet ma toog bu subaa nga nekk ci sama der di wax yu ñaaw te mu wóor la ne yow tey foo jàqee Ousmane Diaw ne xaaral ma seeti Somo te boo wanee Somo bu la Somo wanee ginnaaw nga teg ci moom yu ñaaw nañu delloo ci suñuy xel ñun rek ñooy lekkante ci suñu biir xoolal Sénégal ci moment bi mu toll nii Sénégal yëngu na mais lan moo ko yëngal kaaw Adji Sarr Sonko président Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne ni tey ñu ngi ci biir réew mi ba réew mi tey fii may wax ak yow mi ngi ci xobu gerte nii lay def toogul taxawul ndax lan Adji Sarr Sonko Macky Sall ak ñi ko wër lii fii lii fee lee fële te it ñu bàyyi teel dégg teel na damm na waa Sénégal bàyyi leen dégg teel ne damm na dammul de wala bu dammee yow yëgoo ne damm na demal ak sa xel lan moo damm yow yëguloo tiniwoo fekkewoo nga ne maa fekke ñuy wax nga ñëw jënd sa grain de sel boo xam ne ni bu wér la teg ko te amul nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi lakk suñu bopp ñun waaw ñu ngi lakk suñu bopp ci lan wax lu ñu wóorul def lu ñu wóorul ndax lan dërëm di sacrifice di dugg ci loo xam ne nii waroo cee dugg dem nañu sax bay tayle seeni doom wala tayle seeni mag wala tayle seeni rakk ndax lan koppar ngay fen di wax ngeen baal ma sax ngay wax lu dul dëgg ngir lan koppar lu ko fi jar mais koppar dañ koy liggéey demal nga liggéey yi bu ñu waxati xaalis dañ koy laqar ci effectivement sax xaalis dañ koy laqar ci mais ki fi dàq laqar ci xaalis moo fi dàq kàcc waaw liggéey mooy maye xaalis bu baax liggéey mooy maye xaalis bu lew nañ dem liggéey bu ñu bàyyi dara lépp li nga xam ne tey boo ko liggéeyee mu wóor na ne lu baax la yàlla nangu na ko muy maye xaalis sama waa gi demal nga liggéey ko te ngeen di bàyyi xel seen cosaan te bàyyi xel seen réew nit ku nekk sa réew nga am man Sénégal la am mais Sénégal laa war a ndamoo Sénégal laa war a bàkkoo mais nga ne Sénégalais nga tey yaa ngi noot Sénégal xeeb Sénégal indi nga ne bëgguma toog Sénégal bëgguma Sénégal Sénégal dafa bare problème Sénégal amul lekk Sénégal amul naan defaral sa réew mbokk mi yow mi di ma seetaan sa xarit sa soppe Cheikh Somo moo lay nuyu di la ziar di waxtaan ak yow nga dégg ma nag ci sa xel boo ma dégloo ci sa xel rek dinañu mën a déggoo te nga xam fi may waxee xamal fi may waxee soxorante bi dafa bari léegi enregistré bi dafa bare audio WhatsApp yi dafa bare da ngay wax lii léegi suba mu fanaani feneen ndax kan sa xarit nga jël def ko sa meilleur xarit jël sa audio jox ko mu jël audio bi tasaare ko dem jox ko n'importe maanaam say noon
pour lan sa défaite yow nit koo wóolu am na ku mu wóolu nit koo wóolu ku mu wóolu ka mu wóolu ka mu wóolu bul wóolu kenn dem nañ ba sax sa jabar yow ay góor di ko topp mu wóor ne kii jabaru jaamur la yow nga xam ne kii jabaru jaamur la yow ba pare nga koy topp naan da ngay intéressé wu ci moom xanaa tooñ nga yàlla jabar ji dañ koo takk ci farataak sunna Muhammad nga dégg ñu xutba ko ñu yuuxu dëgg sabar asamaan yëngu ñu ne diw may nañ ko diw ambiance bi ñëpp teg seen bët nga mu wóor ne kii jabaru jaamur la nga topp ko dem na sax ba koy tëddee nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu bopp jabaru jaamur ba fa la sant waaye benn waaye dafa ne may nooy det jabaru jaamur jaamur ca la pour lan pour lan jabaru jaamur bañ nañ la ban la jaamur mais bàyyi koog jaamur Ousmane nañ ko bàyyi ak jaamur oui nañ ko bàyyi ak jaamur loo moomul ba ko fa mais yow dara neexul la dul nit takk jabaram nga topp ko sëy yu bare tas nañ léegi lan moo ko tas ñaar yi mu ngi ci góor ñi ak yaay yi waaw Ousmane góor ñi ak yaay yi yaay baa ngay séentu dërëm ci xale bi bu fekkee waa ji faiblesse na tuuti yorul as tuut yaay ji xëcc ko uti keneen jox ko yaay sax dem na ba ci biir sëy mu ne ko boo ko toppee am ko ndax jëkkër ji mënu koo yor waa ji xam ne kii am na jëkkër mu topp femme bi ba femme bi ne diw may ma sama baat waaw am na fii loo fi ne amul am na ñaar yi ñoo yàq sëy yaay yi xale yi góor yi nga xam ne nii jabaru jaamu rek a leen saf man du ma balaame benn xale bu jigéen xam nga lu tax jigéen matul effectivement matul parce que tey pour détourner ko c'est facile parce que leen lan lañ gëm matériel à part ça xaalis te gars yi loolu leen di gondee gars yi dem nañ ba di ñu loué oto tey pour benn 300 000 2 jours nga dem gaare ko kër jigéen ju am jëkkër mu gis ko ne woy sama jëkkër de amul oto bi nga topp ko invité ko dugal ko ci oto bi xale bi gis ay clim gis lu mu mës a gis mu ne waa jaa ngi nii fekk du dëgg nañu bàyyi naxaate yi mbokk yi waxtu waa ngi bëgg sore waaye tey suñu interview yi ñuy def suñu maanaam thème yi ñu dugg ni tey fii ci biir Saloum lañ ko sentiré woon defee moo tax ñu déplacé wu Dakar ba Saloum ànd ak suñu junne caméraman bi Ousmane Diaw ñëw defee ko fi des na lu bare nag tey lii lañ indi mais suba dinañ leen indi laat leneen lu nga xam ne nii tey dina wuuteeg li nga xam ni moo bees tey kon mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaar di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay ndax xoolal lii Ousmane bàyyil ma lii dafa rafet jëlal ma ginaar gi dafa niroog sax benn waay bu ñuy wax Ibrahima Samb Ibou Samb non ginaar gi dafa jantal moo ko Ibou Samb non bul gi xool ma ginaar gi xool ko mi ngi nii moo ko Ibou Samb teg kon donc fii lu leerang fi lu setang fi lu sellang fi kon mbokk yi mbir maa ngi bëgg a gudd maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jox ñëpp seen i wàccuwaay ak seen yéeguwaay naan leen seen télévision Sumo TV nekkeewu fi lenn lu dul defar delloo si nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim loolu rek moo ñor Sumo TV luñ ma woowul nag du ma fa teg sama tànk numéro yaa ngi noonu 77 445 98 95 benn booy dafa ne mais Sumo li ñu seetlu yenn actualité yi am yëpp du ñu gis yow nga ciy ñëw wala yenn programme yi am du ñu gis ngay jël yenu sa caméra nga ñëw filmer ma ne déedéet luñ la woowul nga dem fa boo fa tojee kaas Ousmane yaa tooñ Sumo soo bëggee mu liggéeyal woo ko ci numéro bi 77 445 98 95 mu ñëw filmer la sa programme defal la ko ci ni nga ko bëggee ba boo ko gisee yow nga kontaan xam ne Sumo bokkut ak n'importe déedéet
lu original lu qualité lu professionnel ñun ci yooyu la ñuy dox mais woowuñu ma fii ma dem fa yangar yoonu sama caméra naan damay dem di filmer ji wala damay dem déedéet doxeewu ma noonu ku ñu soxla woo ñu si numéro yooyu affiché muy 77 445 98 95 kon mbokk yi mbir maa ngi noonu Ousmane sama caméraman xam naa ci kanam tuuti dañuy delluwaat jëlaat beneen thème pour mën ci waxtaan pour mën a gën a delloo si doomu aadama yi kon mbir maa ngoog peace and love. Ouz